ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yi tey di ñu dellusiwaat ci ndimbalu suñu boroom subhaanahu wa taala ngir di jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal nuy sukkandiku ci yoonu imaamu malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu waaye di bàyyi xelit mboolem waxi waram xam-xam yi ñuy sukkandikoo ko doyloo seeni wax ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa. bismillah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mooy day leer la wan waxtu mooy waxtu yoor yoor. waxtu yoor yoor day mën nañ ne bu jant bi fenkee ba yëkkati ko rek daanaka lu ca tegu rek yoor yoor jot na. maanaam bu doon ci jamono ji ñuy waxe daanaka 8h30 9h 10h ba 11h diggante boobu bépp ci yoor yoor la bokk incha allah. kon daal bu jant bi fenkee daal ba yëkkatiku lu xaw a kawe tuuti wala nga misaale ko fukki minute ak juróom wala ñaar fukki minute ginnaaw ba jant bi fenkee incha allahu rabbi loola rek mooy waxtu yoor yoor wallahu aalam. mbokk mi laaj ne bu fekkee daa faat waxtu suba kon julliwul ñaari rakkay fajar julliwul ñaari rakkay farata yi nga xam ne mooy suba bu xëyee nu mu koy fayee ni mu koy fayee de mooy day liqaam julli farata yi suba bu noppee nag bu fekkee jant bi fenk na ba yëkkatiku incha allah moom it mu daal di julli ñaari rakkay fajar moom naafila la. bu fekkee nag ba muy yeew daa tasanteeg jant bi toll ci di fenk kon day xaraam ci moom mu naafila diggante boobu dañuy tere naafila kon ku baa day indi ñaari rakkay farata yi daal di bàyyi ba jant bi yëkkatiku muy doog indi ñaari rakk yi nga xam ne mooy farata ji. bu dee bi ci teeku mbokk mi laa jigéen ju ñoo fase ba iddaam jeex mu bëgg koo takkaat nu mu koy takke xanaa nam ko takke woon rek moom day mel ne mosoo koo takk rek na nga ko doon takk bu njëkk daal la ca sariya jàngale woon loolu dong la. amut bu yees amut ku iddaam jeex nuñ koy takke ak ku iddaam jeexut ak ku ñu doo ko takk ñooyam képp takk moom takk la rek. kon nekk gi mu nekkoon soxnaam te fase ko te iddaam jeex loolu amu ci benn jeexit moog mu ñàkkoon ko bañ a takk moog mi ngi mel ne daal mosu koo takk rek la ko war lépp lay def muy waxtaanaat ba déggoo ñaan joxe can am ay seede ak ya ca war a am rek wallahu aalam. bu fekkoon ne nag idda ji jeexagul moom kon waxtaan ba juboo lay doon rek soxna si ñëwaat ci kër gi amaatu takk amaatu dara waaye comme idda ji jeex na moom day mel ne mosu koo takk rek. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax kuy sango janaba da ngay jublu xibla déedéet loolu de taxul nag ñu santaane ko ja kuy sangu janaba moom da ngay xool noo jekkoo rek nga jubloo noona waaye jàngale wuñ ci nag ak jublu xibla ak mooy xibla. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax wax ak bind ñoo bokk atte. waaw mën nañoo bokk atte xëy na nag mën naa am ci côté yoo xam ne moom mën nañoo bañoo bokk atte waaye daal lu ci bare bari moom lépp loo xam ne boo ko waxee lépp loo xam ne lu ci ëpp boo ko bindee ak boo ko waxee moom lañ doon yemale rek ci lu ci ëpp. la ca des nag faaw mënuñoo boole lépp ne lépp a yem déedéet leen lu ci nekk da ngay xaar ba mu am nga xool ba xam lan la waaye lu ci ëpp daal noonu la. kon li nga xam ne waxoo ko da nga koo bind dañuy jàpp da nga ko wax. bu doon jëw boo ko bindee dañuy jàpp da nga koo jëw bu doon fenal nit boo ko bindee dañuy jàpp da nga ko moog nga waxoon ko ñooyam. bu dee fase boo ko bindee dañuy jàpp ne moog nga waxoon ko ñooyam képp. ni nga xam ne muuma bi bu fekkee mën naa bind bu bindee baati seede yi kon dañuy jàpp ne rek mi ngi mel ne wax na ko moo wutu wax ke kon bind moom day wutu wax. xëy na du ñàkk nag ci yenn kaa yi moom subaa buñ leeralee kaa booba ñu xool kaa ba xam ndax fii moo ñoo fi tolloo ñu doog a xam waaye daal
li nga war a wax daal xëy na mënoo koo wax wala wax ga jafe na wala boog taamoo wax gi nga bind ko loolu moom wax gi bind gi rek ñoo yem képp ñoo bokk àtte. bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne am na ñoo xam bu ñuy béral gi da dut kawe lool waaye béral moom dañoo wax ne béral ga gën a suufee mooy nit ki di wax loo xam ne moom mi ngi koy dégg. nit béral dafa bëri ay degré li am solo daal mooy nit ki moom na béral mën naa am nag muy béral bu xumbut mën naa xumb lool am ñu am kàddu ñoo xam bu ñuy jàng dañuy jàng ca kaw nga ne bu julli gi nekkoon fukki sàppe wala ñaar fukki sàppe ña ca ginnaaw danañ ko dégg. am ñoo xam ne nag seen baat moo suufee ñoom xëy na sàppe gu njëkk gi ñoo koy dégg mën naa am sax ñoom dong ñooy dégg li ñuy wax loolu du tee loolu lépp ba léegi béral lañ koy jàppe kon nag gën gaa suufee béral mooy béral goo xam ne kii julli moom mi ngi dégg kàddoom mi ngi dégg li muy wax mi ngi koy dégg loolu moo ci gën a néew loolu bu ko deful rek yàlla lañ koy jàppee wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj seen biir kër bu duggee ci néegi jékki-jékki fekk fa dara rek jël ko lekk ko wala lu ñuy naan mu jël ko naan ko waaw dañuy xool loola lu mu bu dee daa nekk loo xam ne xam na ne lii moom wax dëgg yàlla mook borom néeg bi xamante nañ te xam ne ne daanaka bu ko neexee sañ na koo naan nga ne séq nañ ko wala ba xam ne kër gi moom yii moom du fi dara subaa loola nit ki mu fekk fa ndox xam nga bu duggoon fekk fa borom néeg ne ko may ma ndox mu wala mu ne ko ndox mi ma naan mu ne ko waaw yooyu xam na ne ñëpp a ko bokk boo fa fekkee loo xam ne nag xam ne ne lii moom kii mën na koo waajal ngir boppam wala boog mën naa am keneen moom ko soit loolu du sañ a jékki-jékki mukk dana xaraam ci moom mu jékki-jékki jël ko di ko jëfandikoo te amu ca ndigal ni ki nga dugg rek fekk fa am soow wala nga dugg fekk fa miskit mu ñu teg wala fekk fa banaan wala nangam doo sañ a jékki-jékki rek jël ko lekk ko déedéet kooku moom du dagan ndax xamul lu ko tax a jóg loolu na ngaa tàgg borom loo miinanteeg moom miinante moom doonte sax dafa nekk sa waajur kon yu mel noonu da nga ciy maandoo donte ay tàngal la sax doo sañ a jékki-jékki rek jël wala meew wala lu mën a doon déedéet waaye boo fekkee loo xam ne xam nga ne lii moom moo dëgg daanaka fu mu mën a nekk ci néeg bi ku ko fa mën a fekk am na sañ-sañ yi naan ko lu mel ne ndoxum kese moom kooku moom su boobaa ayut wallahu aalam tey sax ndox li gën a sax mooy laaj ba noppi ndax leneen mën na caa nekk mën naa nekk saafara mën naa nekk leneen kon daal ci gàttal la gën mooy lépp loo xam ne du yow yaa ko moom ku ko mën a moom lu mu la jege bul ci jël dara lu dul da nga koo tàgg ba am ca ndigalam ba noppi wallahu aalam. bisimilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj salaatu tasbih waaye salaatu tasbih moom na ko laaj mbokk yi nekk ci daara ji am na vocal buñ ko defoon jàngale ko ne woon képp ku ko laaj te nañ ko yónnee vocal ba vocal yi mbokk yi ñu ngi ko denc ñu ngi ko gardé kon buñ ko laajee ñu nekk ci daara ji danañ ko jox. bu fekkee nag mooy lan salaatu tasbih mooy lan ak julli la julli naafila gu bëri tuyaaba lool gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon bàyyi taxam bu tudd Abbas julli gu am solo goo xam ne dana tax suñ borom di la jéggal say bàkkaar kon nag defoon nañ ko vocal spécial ngir laaj yi bu demee ba bari ndax leeral day xaw a yàgg kon mooy mbokk yi nekk ci daal yi xam nañ la may wax soo dee moom bokk bu leen ko laajee rek danañ ko cuqati jox ko mu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nit bu njaaloo ba jële ca doomi njaaloo ndax da koy ameel xaq fil xaqiqa day yàlla la tooñ moom tooñul kenn yàlla la tooñ ak boppam walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum bàkkaar ku ko def tooñ nga yàlla ndax def nga lu wuuteeg ndigalu sa borom waaye tooñ ko sa bopp ndax bàkkaar ba cay jóge bu léegi bu ñu duma yow rek la ñu duma yàlla ñu ci yàlla musal kon kam tooñ daal mooy yàlla ak boppam wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi laaj ndax yar ay jur dafa am tuyaaba waa tuyaaba ji day weesu wut ay borom bakkan nga di leen xontaka dundalaka toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu am aw res rek tuyaaba mën na caa am lépp lu am aw res boo ca defalee dara ngir yàlla mën nga caa jële tuyaaba gis ngeen soxna soos yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne dafa dem sawara te lu ko yóbbu sawara mooy sàggane bàyyi ma ak di ko torturer jël am muus mi tooñ ko mu jël muus mi yeew ko ba muus ma faatu muus ma xiif ba faatu suñ borom yóbbu ko sawara gis nga ki nga xam ne moom it ab xaj daa defoon ay bàkkaar yu bari gis ab xaj bu mar mu sumbi ay dàllam tànk ci teen bi jox xaj bi naan yàlla dugal ko àjjana kon bu fekkee suñ borom dana mbugale ci ku sàggane bàyyi ma wala ku ko toroxal di dugale àjjana ci ku ko dundal kon xam nga ne moos li muy tekki mooy ku yor ay bàyyi ma di leen yar ak di leen toppatoo di leen jox ñuy lekk incha allahu rabbi loola tuyaabu ju rëy moo ci nekk wallahu aalam. Maraaqib TV. laaj bi tege mbokk mi laaj ñaari jigéen a ngi nii seen jëkkër faatu kenn ka ne dañ koy miiraas ni ko
l'islam santaane ka ca des ne ko ci loi lañ koy miraase nga ne ca loi lañ ko mujj miraase waaw loolu moom daanaka laaj gi du am solo ndax ndegam loi yi ñoo fi nekk léegi dëgg yàlla buñ ko yóbbee ci loi yi tamit ci loi yi lañ koy miraase rek nag loolu mënoo ci dara ndax boo ko laajee ñun la dëgganut it loolu du am benn njëriñ ku ne xam na ne l'islam bu santaane lam santaane lañ war a def kon loolu daanaka du am solo loolu moom miraas moo dem ci yoon bu fekkee ñu ko war a miraas déggoowuñu dëkk bi l'islam duxu fi kon loi bi fi dox la ñuy def su boobaa nag kon la loi ba wax rek noonu lañ koy defee waaw ndekam loolu moo fi am nga ne moom dong moo fi am nag jërut di laaj ndax li ngay laaj day doon lox luñ mën a jubbanti wala luñ mën a defar wala loo xam ne nit ki bu ko neexee mu def ko bu ko neexee bañ ko def waaye loo xam ne loi bi ci bopp moo ko exigé mënoo ñàkk a def lu dul loolu kooku moom li fi am dong la ñuy def li waral loolu nag mooy jullit ñëpp ñoo am toor ci sàggan ba ñu leen di attee ci yeneen loi incha allah waaye miraas daal moom su boobaa nag loola kenn du ko jàppee miraas kon danga naan dañ koo séddoo ca yoon miraas donc li l'islam miraas la ñuy tuddee miraas wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj julleegul gee mu dem ca julleegul timis mu dem ca jàkka ja ñuy julli gee nu muy def waaw na muy def de wax yi bari na waaye daal wax ja ca gën a dëgër mooy day ànd ak imaam ci gee gi bu imaam sëlmalee nag mu jóg julli timis bu julli timis doo ko julliwaat gee amaa noonu mu wax na ne moom lay def na ne ànd ak imaam di julli gee mu julli mi loolu moom bu ko defee du baax donte am na ci biir wax yi am na ñuy wax yu mel noonu waaye daal loolu bu ko defee moom du baax kon daal kooku day ànd ak imaam julli gee waaye gee googu naafila lay doon ci moom rek bu sëlmalee nag day daal di fay timis gam jullee gu doon mu julli ko bu noppee daal di gee gi mu àndoon ak imaam mu daal koy julliwaat wallahu aalam. Maraaqib TV. laaj bi tege mbokk mi laaj ñaan ci julli fekk yaa ngi taxaw ni ki rukkoo ba si gi rukkoo loolu dañ koo sib ci yoon al imam Malik dañ koo sib am na yeneen mazahib yoo xam ne nag dañ koy def wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj lu mel ne oto yi ñuy dugg di dagg ay ticket nee na doonte dagg nga ticket mu leer waa ji mu leer nañ ñi ne yow mii dagg nga ticket ba bu fekkee ne xëy na dafa réer wala mu wadd wala yu mel noonu dañ lay fayloo juróom benn téeméer ak dotte leer na sax waaye lii mu wax nag xam naa ne man dama ciy taxawlu jëpp ma ne nii mu ko waxee lay demee déedéet ndax ticket bi daa am lu muy jariñ li muy jariñ mooy wane ne ca dëgg-dëgg xàmmee ñi dagg ak ñi ko dëggut loolu dong lay jariñ kon nag bu fekkee am na leneen lu mën a wane ne kii moom xam naa ne dagg na ni kii xam naa ko dugg na xam naa ne jox na ma nangam kooku jëpp mu ne moos danañ la fayloo ne la parce que bu doon loolu kon day mel ne kon noo mën a amee ticket baax na même boo amoon ticket te wóor na ne dëggoo tamit dañ lay bàyyi noonu déedéet ku duggoon yor ticket te xam nañ ne dëggoo ko du tax ñu bàyyi la doo mën a wax ne man li am solo mooy yor ticket rek du dagg déedéet duñ la bàyyi de dañ naan yor nga ticket waaye wóor na ne dëggoo kon nag boo daggee waaye yoroo ticket ba réer na loolu jëpp ma ne noonu lañ lay attee kon lii mu laaje noonu moom bu fekkee daa am ko def noonu kooka dafa jalgati yoon rek waaye loolu moo demewut noonu ni ku ne faw da nga koy yore ñu doog lay kii déedéet jëpp ma ne noonu la te bu doonoon noonu it loolu ku ne xam ne ak jalgati la loolu moom ñëpp xam nañ ko moom mëtta laaj ku ne xam ne ki dagg ba noppi ñu naa ko dagg nga sax xam nañ ne dagg nga waaye yoroo ticket bi amu ci ticket bi daa am lu muy wane rek ticket bi day wane ne yow mii dagg nga ak bañ njóobee ni di dugg ci biir te dëgguñu amaa mu leer naññe ne dagg nga mu leer naññe ne waaye daa réer wala yu mel noonu loolu jëpp ma ne danañ ci fayloo kenn buñ ko bu fekkoon ne am na tamit muy day nekk lu jaaduwul rek ci jalgati waaye yaakaaruma ko nag incha allah wallahu aalam. Maraaqib TV. alhamdulilah bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax safa wiitar manees na ko nekk nit ki mën naa julli ba mu des safa wiitar mu jox keneen mu jiite waaw loolu day mën naa nekk incha allah dara nekku ci moo xam daa jiite safa moo xam li mu wax mu dem ba benn rakka des ca mu ñëw ànd ca loolu lépp amu ci solo li am solo daal mooy naafila gum mën a doon ay nit sañ nañoo dajaloo jox kenn mu jiite leen ko moo xam ka doon njëkk a jiite daa bàyyi keneen ñëw moo xam nu mën a demee daal incha allah su boobaa moo ka jiite woon ñoo yem képp rek incha allah wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu ndax jigéen mère porteuse dëgganut sëriñ bi dafa xaraam jëruñu ci yaatal leerloon nañ ko mooy nit góor jël man yu jox geneen jigéen mu ëmb ko loolu dafa xaraam dëgganut wallahu aalam. bu fekkoon ne soxnaam la moom dara dagan ni ki kee dañ ko tëj kaso soxna sa nekk fee xam-xamu docteur maye ñu mën a jël man yu bi am fuñ ko denc ñëw ba defal ko soxnaam kon subaa dana dagan waaye amaa jël man yu góor di ubbi awre jigéenu keneen yoo xam ne tëkku ko di ko ci defal kooku moom dëgganut wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ku mokkal alquran fàtte ko ndax dañ koy mbugal déedéet ndax mokkal alquran du waajib
loo xam ne nekkul waajib nag nit kee góorgóorloon ba def ko bu wëlbati koo fàtte ko loolu day nekk lu ñaaw daa am nag ñoo xam ne dañuy tegtaloo ci aaya alquran bi doon wax naan wa kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha joxoon nañ la suñu aaya nga fàtte ko loolu wax ju doye di la loolu wérut atatka ayatuna fa nasitaha mooy suñuy kiimaan maanaam alquran ñëw na digal la leeral la yàlla leeral la yonent bi nga bañ koo topp loolu tekki waaye tekkiwul mokkal gi ndax mokkal gi moom ñëpp d'accord nañu du farata lu dul farata nag dëgg nuñ ci mën a wëlbatiku di ci mbugal nit loolu kon wax ju doye di la kon alxuraan ko mokkal gannaaw ba mu fàtte ko wala mu am lu mu ca fàtte te saxaaba yi nettali nañ lu wér ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na koo fàtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa benn aay bu mu dégg benn waaye di ko jàng mu ne yàlla na ko yàlla yërëm waaye mbokk mi ndax lii muy jàng dama ko fàtte woon daf maa rëccoon ba alxuraan di ko garanté naan ko sa nuquri uka fala tansa danañ la ko jàngal di la ko sax ba doo ko fàtteeti waaye gis nga ginnaaw illa ma sha allah googu borom xam-xami tafsir yi werante nañ ci lu muy tekki ak nangam waxala kulli xaal mokkal alxuraan du farata lu baax la daraja ju rëy la waaye nag du farata nekku ne julli bi faaw dañ koy obligé ne ko daxaw nga mokkal ko kon boo ko mokkalee fàttewaat ko day mel ne ba mu ko mokkalutoon rek and ak càggante gu rëy la lu mat a wattandiku la waaye aaye bee moom la muy tekki mooy suñuy kiimaan yi wane ne yàlla yi wane ne yàlla kenn waru ko bokkaale yi wane ne yàlla dañ ko war a gëm ñëwaloon na la ci àdduna nga lànk bañ koo topp loolu lay tekki waaye tekkut nag mokkal alxuraan fàtte ko wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj façon bi ñu yenoo néew waaye façon yenu néew moom ci lislaam amul naan façon bii lañ ko yenoo yenu moom mënta weesu gàddu ko yóbbu rek loolu rek la waaye amu ci ay façon nag dañ koy yenu ci doq ak dañ koy jàppoo loolu moo amu ci solo li am solo daal mooy nañ ko jël yóbbu ko jébbal ko borom ñaanal ko yàlla bu dee li muy laajee ci façon denc yi denc boo xam ne da ngay gas suuf si daal di gasaat am pax ca suuf wala nga gasaat pax ca digg ba man moo ci gën a dëppoog sunna ba ca gën a dëppoog sunna mooy dëkk bi nga nekk la ca gën ci yow amu ci luy gën a dëppoog sunna la dëppoog sunna mooy dëkk bi nga nekk suuf si nga nekk lim gën a nangu loolu mooy sunna ca yow waaye boo bëggee topp nañ dencoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi ñu denc ko ci ay xeer yonent bi ay xeer lañ gas am pax ba mu xóor ñu daal di gas ca penku ba loola ku ko def Sénégal day màbb ku ko def Sénégal wala boo ku ko def yenn barab yi gën a miin ci Sénégal day màbb moo tax xabru moom amu ci ay yu gën a nekk sunna ak yu gën a nekk sunna dëkk bu nekk daal wala réew mu nekk wala gox bu nekk na gën a jàppale ci ñoom bu ñuy denc néew loolu rek mooy seen sunna wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj nee na moom jigéen la dafa njaaloo woon ba ëmb waaye li muy ëmb lépp ma nga wëlbatikoo di njaaloo waat ak ko ëmbaloon subhanallah yàlla na ko yàlla jéggal ndax njaaloo waat wax dëgg yàlla loolu xaw naa doy waar lool. nee na gannaaw ba mu amee doom it kooka lañ ko mujj may nga ne ñi ngi sëy ba léegi amul njaboot muy laaj loolu daal da koy faral di tiital muy laaj nu muy tuube ni ngay tuube day mooy rëccu def ga naqarlu ko sa xol ba bu démb doon tey doo ko def te jaayi ndek suñ borom ba bu adduna tukki lépp lu ko jege muy njaalo muy lu jege njaalo sa fukki xel ak juróom du ko xalaatati su ko def boo nappee nag loo mën ci saraxe ak loo mën ci tuub bokkut ak astaghfirullah yor sugur naan astaghfirullah baax na waaye bokkut ak tuub moom na ngay jàpp ba seel jublu xam ne suñ borom def naa lii ci ñaawte ak lii ci sama càggante maa ngi ñaan yàlla nanga ma ko jéggal te nga dimbali ma ba duma ca jaarat boo ko defee boo toogaate ba mu yàgg nga defaat ko boo ko mënee léeg-léeg nga saraxe te yéene ci loola suñ borom maa ngi saraxe ngir sa jëmm ak ngir jéggalu sama bàkkaar ba ma defoon loolu moom boo ko dee saxoo te fekk rëccu nga ko soxol ba mu naqari la rek ba bu démb doon tey doo ko defati bu ko def rek yàlla saa borom jéggal na la wallahu a'lam amaa nag li ñuy wax ci ku njaaloo dañ ko war a def nangam loolu moom comme mooy jamono yee lislaam di atte waaye bu dee jamono ji nga xam ne atte amutut kenn du ko def nit sa digganteeg sa borom a ci des boo tuubee tuub gu sell saa borom nangul la yàlla ñu yàlla boole nangul wallahu a'lam. alhamdulilah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day laaj nee na ki nga xam ne dafa tiim rek jóg kàbbar te liqaamut waaw kooku moom tiim gi amu ci solo kon danga naan ko liqaamut rek ndax kooku moo ko jàppoon ñooy am rek liqaam ko bàyyi wax ja gën a wér mooy def na lu ñaaw tayit mën nañ koo jàppe kuy doy dal sunna te kon subaa mën na cee jëlee bàkkaar waaye nag bu fekkee ne julli gi moom dana wér
loolu mooy li gën a wér mooy li ñu sukkandikoo donte jàngoon nañ ko ca muqaddamatul isiya moo ne ibnu kinaanata nee na ku bàyyi liqaam tam moo ko tey du ak fàtte kooku julli ga day yàqu waaye wax jooju nag li gën a wér daal mooy ca dëgg-dëgg kooka moom julli ga du yàqu waaye nag war naa tuub ci jéem a doyadal sunna wala lu ko nuru ndax ab jullit jekk-jekk xam ne lii dama ko war a def mu bàyyi ko te di ko tey moom loolu wax dëgg ko yaru wala ba ku bëgg sa jaamu yàlla dara di ca baax moom doo ko def ndax loolu day nuru sax ak yaradiku di nuru ak ñàkkal fayda ak jaamu yàlla waaw donte buñ ne laa julli ga dana baax mooy ci sariya nii rek waaye bu dee danga doyadal sunna nga ci jublu nag mënoo doyadal sunna di am dara lu baax is jumia al xayru fi littibaa'i mboolem lu baax dañ ko dajale def ko ci biir topp sunna wa jumia charru fi libtidaa'i bidaa nag mboolem lu bon ma nga ca kon wax ji gën a wér mooy ku bàyyi liqaam it julli ga dana wér wallahu a'lam. Maraaqib TV. mbokk mi laaj lan mooy lii dafa dagan lii dafa araam waaye yooyu mooy juróomi atte yi nga xam ne moo am ci lislaam lépp looy lu mën a doon dañ naan lii dafa dagan buñ ne dafa dagan mooy yaay seet bu la neexee def bu la neexee bàyyi kenn du la ci forcé wala ñu ne la wax lii dafa xaraam mooy saa borom da ko tere te boo ko defee da mën nga cee dajeeg du may suñ borom muy ñaar wala boog ñu ne dañ koo sopp mooy def gi moo gën bàyyi gi def gi moo gën bàyyi gi wala ñu ne boog dañ koo sib mooy bàyyi gi moo gën def gi wala boog ñu ne dañ koo waral mooy dafa nekk lu war nga ne kon def gi far force la boo ko defut nang ci mën nga cee jële bàkkaar yooyu nag léeg-léeg ci attay lislaam yi waxam sotul ahkaam yi tarihi jàngoo nañ ko ca tasawudu subaan mooy lu war lu dagan lu ñu sopp lu ñu sib ak lu xaraam mooy juróom yooyu rek la incha allah wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa soloon benn tubay bu am sobe julli ci te xamu ko woon ba mu demee ba yàgg nag mu doog koy yëg julli yëm julli woon luy atte bi waaw julli yëm julli woon te waxtu wa jeex moom julli yooyu baax na julli yooyu mu wér na misaal mi ma la jox daal mooy dangaa sol benn abbaaya ndekete dafa takkoon saw ci nga jullee suba julli ci tisbaar julli ci takkusaan bi nga sëlmalee timis la ci sa xel doo ko dem ci misaal subaa julli yi nga julli woon yépp moom baax na ba ci timis gi sax baax na waaye dañuy wax ne timis gi wala bu doon gee sax mooy gën a neexee misaale ndax timis moom waxtoom daa gàtt te boo sëlmalee muxtaar mi daanaka jeex moom daal dañ naan waxtu wi nga ci mujj julli ngay xool bu fekkee waxtu woowa jeexagut taamu nañu julli ga baax na de waaye taamu nañu nag nga wut yére yu laab nga baamu julli ko loolu dañ koo taamu waaye teewut baax na kon nag sobe moom boo ko julli waaye te ba ngay julli xamoo ko sa xel demu ci benn yoon ci bi ngay nekk ci biir julli gi lu dul da ngaa sëlmal sa xel doog cee dem julli ga baax na waaye bu waxtu ba génn ko dañuy sopp nga baamu ko wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj bu la imam dee jiite ci julli gi yàllu ndax da ngay jàng waaw sopp nañu nga jàng ci yoon imam Malik sopp nañu ngay jàng lu mel ne tisbaar bu imam dee jàng da ngay jàng bu sa fatiha jeexe nga dugg aw saar jàng waaye sa njàng moomee nag heure bu imam rukon rek dagg ko dem ànd ak moom loolu dañ koo sopp boo jàngutoo ni nag du tax dara war ci sax. Maraaqib TV. wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy julli ndax mën naa jël aw baytu xasida di ko ñaane déedéet bu ko kenn def loolu moom yàgg nañ cee tontu kon kuy julli daal boo mënee arab lakkal xool li nga war a ñaan nga làkk ko ci arab boo ko mënut waxal olof waaye nag jël ay xasida wala yu mel di ko jàng loolu boo ko defee lu ci ëpp da nga génn da nga dem ba ëppal génn foofa ndax da ngay dem mam yàgg murit bi di ko def tijaan bi jël xasida ak tijaan di ko ñaane kenn man fii laa bokk nangam su boobaa julli ga day daal di yàqu ndax léegi julli gi yaa ngi ci dugal ay tariixa di ci dugal ay parparloo waaw ndax am nag jëmmi li nekk ci bayit wi nga ñaane ko kooku moom dara nekku ci waaye daal moom bul jël aw bayit di ko ñaane ci gàttal bu doon boroom xam-xam bi nag na muy rabbee ñaan nga fexe ba ak la muy xam ne saddu sariya lañ ci jublu ak na ma koy wattande ko mën naa mu xam ko waaye daal bul jël aw bayit kooko mën a taalif di ko jël di ko ñaane dan la yóbbee ci ëppal jamono jii nga xam ne am na ñoo xam ne nee na ñooy Sëñ Tuubaa lañ topp te Sëñ Tuubaa dañ seet na ci ñoom Sëñ Tuubaa ku ne moom nga topp ba noppi jël sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam sànni ko ci àll ba yow yaa jàpp ne yaa ko topp waaye moom toppatoo ko Sëñ Tuubaa ci sunna dong lay dox ku doxul ci sunna rek toppoo ko ñoo xam ne àgg nañ foo xam ne ñoom bu ñu julli xasida ci boppam la ñuy tari loolu xam nga caaxaan ak ay fo wax dëgg yàlla ak topp sa bakkan mënu koo weesu
ñooñu kon dañuy fo te la ñuy def lu naqari sëñ Tuubaa la wax dëgg yàlla buñ jàppee ne dañoo wane day ak taaliba la ñuy wane déedéet ak bidaa la ñuy wane ak di yàq deru sëñ Tuubaa ngir nit ñi daan ne waaw xoole ñi gëm sëñ Tuubaa génn nañ diina ji nangam loolu rek lañ jublu te sëñ Tuubaa kenn mënta yàq deram nag ndax lim def leer na nañ lim bind set na wecc kon nag booy julli bul jàng genn xasida boo sëlmalee mën ngaa sëlmal ñaan boo sëlmalee nag dékkatu ci ak julli xasida gu la neex mën nga koo ñaane wala ñaan gu la neex wallahu taala a'lam bisawab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in mbokk yi lii mooy laaj yi fi daje woon lu fi jub ci suñ borom la lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad